asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant di leen di ziaraat ci Ramadan bi seen émission 100% ñëwaat ak yéen nag ba tey ñu am invité ki nga xamante ne mooy oustaz Ndiaga Dramé ñu fas yéene waxtaan ak moom ci beneen fànn mu nekk koor ak julli nga xamante ne rek mu nekk lu am solo loo xamante ne jullit yi war nañ cee gën a bàyyi xel ci noonu nag la ñuy jaar rek bàyyi ki nga xamante ne mooy oustaz Ndiaga Dramé mu nuyoo ak mbokk internet. alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soxna Awa Bopp ñu ngi lay nuyu di la fay nuyu. fa tabarakallah di nuyu suñ mboolem internet yi nga xam ne ñu ñuy bàyyi xel si seen bi nga xam ne moom mooy RIP TV. di leen nuyu bu baax di leen ndokkeel bu baax di leen ñaanal yàlla ñu mottali koor gi si jàmm. oustaz ñu ngi lay dalalaat beneen yoon tey nag suñu thème bi nekk julli ak koor mu nekk lu am solo si jullit ki ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu ci li nga xamante ne mooy julli yi ñuy faral di def ci weeru ramadan yi ban ngëneel la am ak naka lañ koy defee. jërëjëf soxna Awa boo gisee buñ ne julli dafa am rapport bu rëy ak koor ndax boo xoolee si émission yi passé waxoon naa la ne julli moom koor mooy 4e position comme si que ne julli mooy 2e position gannaaw pour ashhadu an la ilaha illallah ñëwee nga indi tamit li nga xam ne moom mooy julli indi azaka kon da ngay gis ne koor moo fay topp nekk 4e. julli nag am solo gi mu am solo moo tax borom bi subhanahu wa taala fu mu ko tuddee rek ñaareel bi mu dendal la fay teg mooy aqimu salaata wa atu zakat mooy da leen taxawal julli da leen joxe azaka te ñu gis tamit ci li nga xam ne moom mooy ponk lislaam yi ñoom ñaara fa dend boo demee tamit naka noonu si sunna ñoom ñaara fa dend léegi nag am solo gim am solo moo tax borom bi toujours bu koy digle rek daf koy def mu nekk pluriel maanaam mu nekk mbooloo aqimu salaata waaw benn daanaka mën nga wax ne benn ñoo ñëw si alquran ñaar wala ñett si digal ne wa aqimi salaata comme lu mel ni wa aqimi salaata li dikri ak wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al layl bu ko defee nag si biir julli googu da ngay gis ne dafay am rapport bu rëy ak koor ndax ñoom ñaar ñëpp jamono yi nga koy def si ngay gën a jege yàlla ki woor jamono bi muy woor gis nañ ne si la gën a jege suñu borom subhanahu wa taala ndax bàyyi na lekk bàyyi na naan bàyyi na sëy bàyyi na mboolem xeetu bànneex yi ngir jublu suñu borom kon kooku dafay am jege suñu borom waaye tamit kiy julli gis nañ ne jamono bi muy sujjoot amul benn espace bu dox si diggante mook boromam ndax alquran moo nañu wasjud waqtarib maanaam sujjootal rek jege sa borom kon luñ ci mën a déggee mooy da ngay gis ne julli képp ku woor war nga koo gën a fonk même bu dul koor waaye si woor la gën a si koor la gën a nekk loo xam ne lu am xayma la maanaam solo si ko yàlla jox yëpp yaa ngi koy gën a xam si koor mooy waral boo wooree kon warootoo faat waxtu même boo woorul waroo faat waxtu waaye boo wooree surtout ndax ñaar yi nga xam ne ñoo lay accompagner pour nga gën a jege sa borom la beneen bi ci topp mooy da ngay gis ne yow mi woor jamono bu waxtu julli jotee dafay mel ni école buñ def sa biir sa nopp ndax lu tax mooy doo xaar dégg nodd waaye da ngay xam ne ndekete tisbaar jot na ndax lu tax boobu yor nga sa calcul bopp ndax yaa ngi xiif yaa ngi calculer na heure bi fii la toll heure bi fii la toll bu ko defee calcul yooyu nga am moo lay orienté pour nga mën a dem ndax jàmm bi dafa am benn philosophe bi ñuy tuddee Pavlov dafa nekk benn gëstukat bu mag boo xam ne mën nañ wax ne moom moo créé tadris wa taallum wala ataallum boo demee si bindam dalay wax ne dafa am benn xaj bu mu yoroon xaj bi bu ko daan indi lekk bi dafay ànd ak jaras maanaam dafay ànd ak benn sonnerie boobu bu ko bësee rek xaj bi dafay jug xam ne kon ndekete añ baa ngi ñëw léegi xam nga mu koy xam tax nag yori di commencé di wàcc ba Pavlov yegg si daal di ko jox li nga xam ne moom mooy lekk gi bu ko defee loolu mu def ko nga xam ne dafay nekk benn routine mu koy def di ko def ba mu yàgg déggatul jaras bi maanaam déggatul sonnerie bi bu déggul sonnerie bi léegi dégg tànk mu xam ne kon ndekete yëf yi du ñëw tey moo lay war ne mbir dafa am lu ñuy tuddee toujours mu nëbba maanaam facteur boo xam ne toujours moom moo lay mel ni lu lay yee
comme ni ngay déggee tey ku régler refin am na la lii kat sama refin yi bii moom moo ma yee bu ma demee ba 4 heures du matin jot wala ba 3 heures du matin jot julli noonu la mel si jàmm bi lu tax mooy alquran saa bu ñuy wax julli da ngay gis suñu borom mu ne inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar maanaam julli dafay tere nit ki dafay dox si diggante nit ki ak mooy dafay dox si diggante nit ki ak li nga xam ne moom mooy ñàkk tudd yàlla baneen bi borom bi subhanahu wa taala di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko li nga taxawal julli ak li nga yàgg taxawal julli moo tax yàlla jox la maqaama bu rëy boobu ñuy tuddee mahmud maqaamatul mahmud yonent bi mu ngi ko amee si taxawaayu julli surtout julli guddi muy yàlla moo la jox li nga xam ne moom mooy maqaama mahmud wa min al-layli fa tahajjad bihi naafilatan laka asa yab'athaka rabbuka maqaama mahmuda te loolu julli guddi la ko amee ñu gis ne ba tey si biir julli ni mu amee rapport ak koor mooy ki nga xam ne dafa woor ba heure julli jot muy julli dafay am ñaari tiyaaba maanaam biir koor gi mu ko fekk si biir julli gi loolu dañ ko si bindal tiyaaba moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mu ngi wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jullikat yi boole ko woorkat yi mun a ëllëg yowmal qiyaam ñooy duggee si buntu boobu ñuy wax rabbaan waaye ba tey da ngay gis ne màggaay ñoom ñaar ñi dajee ak place bu màgg bi ñu dajee ndax wax naa la si gannaaw na la weeru koor moom mooy patron yi bisi mooy patron yi weer yi comme ni laylatul qadri nekkee patron yi guddi yi weeru koor noonu la nekkee patron yi weer yi yonent bi tamit nekkee ko patron yi nit ñi léegi ba tax na boo gisee bi azami zamani wa makaani bi doon Seydi Hadji Malick di wax loolu lay dafay feeñ bi azami zamani wa makaani ta'zimu ta'atin ma'al isyan jamono bu màggee loo fa def si lu màgg dañ la koy fulal waaye jamono bu màggee tamit nga def fa loo xam ne lu màgg di la masalan comme tey biir weeru koor nga mooy si borom bi da ngay gis ne léegi bàkkaar bi dafay fulu comme li nga xam ne noonu doon jëf ji di fulu moo tax bu boobaa nit ñi war nañ gën a bàyyi xel boo déggee ñu naan jéngi nañ seytaan ubbi nañ buntu àjjana yi tëj nañ buntu safara yi loolu c'est pas parce que ne nit ki mazahir yi feeñuwaay yi nga xam ne moom mooy feeñ si kanamam yooyu moom lañ ko bloqueel masalan dootu regg ndax ku nekk xam na ne diggante 19 heures ba 4 heures du matin foofu regg xaju fa bëccëg gi da nga koy woor kon boobaa foofu seytaane espace bi mu doon am pour mën laa cojjal pour mën laa yàqal moom tëj nañ ko dèjà moom nekk na koo xam ne monété nañ ko ba mu dëgër ñu tegee ko de côté léegi nag yow lan nga mën a profité mooy sa xiif gi nga xiif bu ko profité si ay nalaw donte na si la bokk il faut nag nga récupérer nalaw sa cër yi mën a bàyyandiku nga mën a liggéey sa liggéey bi nga bëgg waaye ba tey profité wul si jàng alquranul karim profité wul si yeneen a yeneen waaye soxna Awa boo déggee lu mel ni julli toujours xalaat bi ci nekk rek mooy da ngay gis ne julli moom mooy li ñuy tuddee an nuqaat ar raisi maanaam li jiitu si nit ki mooy julli ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax daf ne liñ leen di njëkk a xisaabee yawmal qiyaam mooy julli bu xasee ba baax yëpp mën naa baax waaye julli bu xasee ba bon leneen li ñuy visité yëpp bu baaxee tamit daanaka du am njëriñ te moom tamit wax na ba tey nee na al ahdu alladi baynana huwa salaat nee na li nga xam ne mooy rapport bi ma boolanteeg yéen en tant que ay musulman mu ne moom mooy julli ku ko taxawal yaa ngi mën la tuddee jullit bu fekkee ne léegi taxawaloo ko yaa ngi koy sàgganee ñu tuddee la leneen waaw ak loo mënti def ak looy mënti joxe ak noo mënti sant ak foo mënti dëkk bu ko defee nag day baax kon jàmm bi xam li nga xam ne moom mooy julli mu respecté ko surtout weeru koor nga xam ne tey bëri na ñoo xam ne xañ na buñ jullee ajjuma ba ajjuma la doon wala buñ jullee tey tëbal waxtu buñ julleate beneen waxtu bu ko defee doo xam julli du mën a régulier du nekk loo xam ne luy tolloo la bu ko defee loolu du gën julli daal liñ si bëgg mooy fexeel ba ànd ak njàpp lu set di ko def si waxtu yi boo mënee dem jàkka ja nga def ko bu dee jumaa jege na la boo ko mënee def nga defee ko si jumaa ji moom moo gën boo amee ngànt nga defee ko si bërëb bi nga xam ne léegi fa nga dëkk mu mel ni kon buñ la ko doon wax rek si tënk pour mën la résumer dañ lay wax ne rapport bi julli am ak koor rapport bu yaatu la boo xam ne tey li leen boolante ñoom ñaar ñëpp dañoo dugg si ponk lislaam ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk tamit ponk yoo xam ne tey dañ naan ku ko bàyyi ngir bàyyi ko rek dañ naan la weddi nga borom bi subhanahu wa taala ndax dafa bokk si yi nga xam ne dañ ko reconnaître mu nekk farata si faratay lislaam yi bu ko defee nag surtout rawatina julli boo xoolee suñu borom mu ngi wax sax jigéen joo xam ne daan na taxoo jaamu yàlla muy Sayda Mariam
tabaarakallah julli gimb fonkoon di ko def nga xam ne da ko daan faral di taxawee naafila gudde yooyu yëpp yàlla boole ko jël ko si pluriel boobu def ko boole ko si ay góor te loolu yëpp ñeme gim ñeme woon jaamu yàlla mooy tax te da ngay gis ne ba tey julli mooy mbir moo xam ne wax naa la ko bi ñuy commencé saa boo koy def rek yaa ngi gën a jege suñu borom subhanahu wa taala te yàlla boo koy jege nee na boo may jege-jegelu man tamit dama lay jege waaw kem sebre boo ma ko jegee ma jegee la ko sebre léegi nag doo dëñ di ma jaamu di ma jege-jegelu mu ne ba mujj doon ma léegi nag doon yàlla c'est-à-dire dafa am dégg-dégg yoo xam ne toujours nit ñi dañ si piège la bu ñuy daanu léeg-léeg nga dégg nit ki ne bu ne la man maa yàlla da ngay jàpp ne wax na lu rëy rëy fekkete c'est-à-dire mooy cër yi mënatut a def lu yàlla bëggut xol bi mënatut a fas mbañal si jaami yàlla yi mboolem loo xam ne mu ngi koy def rek tey lu yàlla ànd la loolu lu koog nag bu taxawee tey ne la man maa yàlla c'est-à-dire loolu déggin la boo xam ne wax bi moo diis waaye dëgg-dëgg ku xamoon li muy wax rek da ngay xam ne lii daanaka du wax la joo xam ne sax maari day tali diisaay bi yaa ngi ko koy yóbbee noonu ameewu ko ba tey ci julli weeri koor ñu bëggoon a xam rek farata ndax li nga xamante ne mooy naafila koy def ban taxawaay la am ci koor gi jërëjëf soxna Awa mu mel ni foofu sax laa bëggoon a mujjee naafila tey da ngay gis ne yonent bi da say wax ñaari addis yoo xam ne bu si nekk wér na benn bi Ibnu Omar moo ko génnee benn bi Buxaari yi génnee ko muy ñaar ñoo xam ne ñoom ñaar ñëpp li ñuy riwaaye si addis dañ koy wéral ndax lu tax yonent bi daf ne man saama ramadan kii na man qaama ramadan léegi na man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi ak man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi mu mel ni qiyaamu ramadan loolu la ñu tuddee qiyaam dafa nekk lu am solo boo demee tey si ku mel ni imam Ghazali ñu koy tuddee imam Ghazal moom lim si wax kenn xamul nu mu toll si wàllu qiyaamul layli ba tax na si soxnaa yonent bi am na kenn si kuñ doon wax nday Aïcha moo si gënoon a féetee gune nday Aïcha radiyallahu anha nee na jële naa si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne guddi balaa ngay tëdd lu mu néew néew jullil juróom-ñetti raka nga def safa ak witar muy fukk ak benn bu ko defee nag loolu solo sim am mooy ki koy def dama koy wax toujours nee na naafila dafa nekk ndollil baat bi lu muy firi naafilatun mooy ndollil mooy lan mooy ku la jox ba nga xam ne lim la jox téye nga ko muy julli léegi nag ñu andi la naafila na la lii bonus la damay wax ne em si farata kese wóorut ndax lu tax em si farata kese wóorut mooy ëllëg bu yàlla jëlee sa farata googu viréel ko ñeneen bu boobaa bonus bi bu fa nekkutoon doo baaxle xam nga soxna Awa loolu dafa yomb misaal ndax tey yow mi yor téléphone benn puce nga yor puce Tigo wala nga yor puce Orange wala nga yor puce Pro Mobile wala boo si mënti yor si xeetu réseau yooyu da ngay gis ne dañuy am promotion bi ñu am boo ko jëndee dafay am nekk suuf li ñu tuddee bonus léegi crédit principal bi nga xam ne moom crédit boobu moom si nga mën a am ligne si nga mën a am leneen léegi nag crédit boobu boo ko jëfandikoo ba mu jeex lan mooy des bonus naafila mooy bonus léegi bonus bi naafila nekk bonus li mu lay jural rek mooy dañ lay wan ne bonus si crédit boobu li mu lay wan rek mooy ne la julli mooy farata ji léegi naafila bonus la boo mënoon a taxaw naafila téeméeri rakkaa tamit yow yaa ko moom téye nga ko sa loxo ëllëg yàlla yow la koy fay bu defee nag dafay baax ñu profité tamit di dénk ñi nga xam ne ñoom ñooy dem si jumaa yeeg jàkka yeeg place publique yi di fa jullee yu mel noonu ñu sàmmanteeg place bi ndax gis nga jullee lu muy baax sàmmanteeg place bi nga koy defee moo ko ëpp solo ndax malaaka yi da nga fay teew ak ñeneen ñoo xam ne doo leen gis ndax jàkka moomoo ko yàllaa ko moom keroog bi nga ko inauguré ne néegu borom bi la keroog boobu malaaka yi dañ fa am cër ndax ñoom ñooy ñoo xam ne du ñu lekk du ñu naan du ñu takk soxna du ñu def dara lu dul jaamu borom bi kon bu ko defee nag sàmmanteeg barab yooyu dafay baax ndax wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada ba tey alquran waxaat nañu innama ya'muru masajida allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin kon sikki sàkkawuñ ne boo bokkee si ñu yàlla di jubal ñu yàlla di teg si yoonu baax wi mooy da ngay fexe ba nekk koo xam ne boo demee si barab yu mel noonu da ngay sàmmanteeg li barab yi laaj si colin waaye tamit bañ fa nekk di lelliwe xam nga jàkk yu bëri léegi boo fa duggee daanaka weyi jàmbur yi ñoo lay mujj di jam léeg-léeg tamit nekk fa di xolli say yaram ak lu kenn xamut yooyu
nit da ko war a éviter da ko war a teet ndax barab boobu du kër néeg la da nga fay ñëw heure bi bu jeexee nga delluwaat nekk sa yitey àdduna. voilà oustaz ñu ngi lay jaajëfal ci tontu yu leer yi kon xam naa dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ba beneen yoon incha allah. jërëjëf soxna Awa bu ko defee fi ñu commencé woon rek la ñuy tëjee wax la ne la ñu ngi lay gërëm bu baax si initiative yi nga am waaye tamit di gërëm say internet yi nga xam ne ñu ngi lay toppandi si li nga xam ne mooy RIP TV waaye tamit di wax ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di baalu àq di leen baal àq si koor gi di ñaan yàlla tamit yàlla na yàlla gën a yokk wér yi waaye tamit yàlla gën a yokk xeewal yi si biir koor gi bi jaay sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullah. voilà jërëjëf mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon di leen di baaluwaat àq ci koor gi di leen di wax ne seen émission 100% koor fii lay yem ak yéen ba beneen yoon ci seen beneen thème ci wàllu Ramadan incha allah jërë ngeen jëf.